Salut à toutes et à tous et merci de nous accueillir chez vous. Ñu am mbégte di ànd ak yéen ci jotaay bi comme ni ñu ko aadoo def saa su nekk seen émission des mots et des mots avec DJ Mo ñu nekk suñu 3e numéro ñu am mbégte di leen rek fekk si ci biir kër yi waaye itam di am mbégte saa su nekk di am suñu ay gan di waxtaan ak ñoom ci les mots de Mbour jéem a fexe aussi li nga xamante ni moom mooy ay solution pour ñu mën a fexe ba fii ak ab diir ci kanam ñu mën a gis Mbour ci beneen xar kanam te ji nañu am mbégte dalal fii ki nga xamante ni moom mooy Soxna Khady Ba Gueye ñu gën koo xam ci Diatou nekk ci union centriste du Sénégal ci parti boobu nga xamante ni nii Abdoulaye Baldé moom la nekk fii ci diwaanu Mbour aussi am fi taxawaay bu am solo ñu am mbégte rek dalal ko fi ci war a waxtaan ci benn waxtu ngir ñu mën a fexe déceler un peu ni nga xamante ni moom moo nekk les mots de Mbour comme ça moom itam mu daal ñu wax li nga xamante ni moom mooy ay solution ba la ñuy def dara dañu dal koy bàyyi mu daal di nuyoo Soxna Khady ñu ngi lay nuyu di la dalal. maa ngi lay fay asalaamaaleykum DJ Mo maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu dalal bi nga ma fi dalal maa ngi nuyu sa technicien yi taxaw ak ñi toog fi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. waaye léegi ku la daaminaal yow. man la DJ Mo man Dangoura Couture moo may ñawal Fallou Dangoura kooku sama xarit la. waaw man Dangoura Couture moo may ñawal mooy génn fii. xam naa loxoom kon ñu jaajëfal ko mu nekk Soxna Khady Ba comme ñu gën koo xam rek ci Diatou comme ni nga ko xamee le concept de l'émission moom mooy dañuy waxtaan ci. Les mots de Mbour mooy maanaam ana lan mooy jafe-jafe wu Mbour yi li nga xamante ne nag moom mooy solution bi ci kenn ku ci nekk doomu Mbour ginnaaw ba nga juddoo Mbour màggee Mbour depuis boobaak léegi ñàkkul ni am na loo xamante ni nii amaana bu ñu la joxoon daa baguette magique ñi la lii day am nga possibilité mën koo changer nan ko koy changer depuis nga fi juddoo ak léegi lan nga gis ni que moom moo nekk jafe-jafe wala mu nekk des mots yoo xamante ni daal gis nga ko te yaakaar nga ne que am nga ci solution. merci beaucoup DJ Mo maa ngi lay nuyu bu baax a baax. man DJ Mo man doomu Mbour laa fii laa juddoo fii laa màggee fii laa yoroo chaque jour dama koy wax je suis né à Mbour mais mën naa ne Mbour ay jamono xawoon nañoo am ay tuuti jafe-jafe mais jamono yi ñu nekk ni gis naa ni dëkk bi mi ngi avancé parce que gis naa ni ki fi nekk muy monsieur le maire El Hadj Fallou Sylla gis naa ko mu taxaw ci soxla askan bi lépp lu mu bëgg mooy Mbour émergent te mi ngi ci yoon bi di dox ci yoon bi xëj na nag du ñàkk ni comme moom peut-être dafa allié ak APR comme moom parti socialiste la bokk xëj na ni ko état war a jàppale bu baax a baax pour lépp luy projet ñu bàyyi ko mu réaliser ko loolu des na parce que am na ay projet yoo xamante ni dañ koy daal di bloqué parce que peut-être bu fekkee ne yow bokkoo ci parti au pouvoir ni ñu la war a jàppale bu baax duñ la ko mun a jàppale waaye daal xam naa ni am na vision moom El Hadj Fallou Sylla te bëgg naa yóbbu Mbour fu sori waaye xëj na blocage yi nekk ci suuf loolu rek moo xaw a yàq. mais est-ce que nekkul bu fekkee dañuy wax ni. bu fekkee da nga ànd ak rek ki nga xamante ni moom mooy Fallou Sylla di maire bi donte comme li nga wax xaw nañ ko bundu xatal wala jàppale wuñu ko loolu am na mais est-ce que dina expliquer le fait que nga bëgg a wax ni Mbour mi ngi dox est-ce que réellement jàpp nga ni que da ngay wax loolu ndax da nga ànd ak moom wala da nga koy wax c'est parce que objectivement da nga gis ni que Mbour mi ngi dox. non DJ Mo man xam nga man li ma gëm mooy nit da ngay wax dëgg rek te yàlla tax parce que par ak péete warul tax nga jël sa askan tay la ko parce que man dama bëgg Mbour ndax doomu Mbour laa ndax liñ naan guddi Mbour kon man su may wax damay wax en tant que doomu Mbour mais du ma xool bëgg-bëgg El Hadj Fallou Sylla wala lu ko neex tax ma wax loo xamante ne nii bu ëllëgee day doon loo xam ne baaxul ci Mbour du ma ko def mais dama fee nekkoon ci jamonoy Mbaye Diagne nekkoon fi ku ne xam na ni Mbour benn voie publique bii rek moo fi amoon soo xëyee wàcc 5 heures war a ñibbi sa kër bala ngaa yëgg sa kër 20 heures jot xat tey jii Mbour mun naa ne réalisation yi fi Fallou Sylla def mi ngi fi liñ ne fàng kenn du ko jeex Mbour foo jaar dem sa yoon foo teggi dem faji say soxla te ñëwaat dem bi yomb na macha allah dikk bi yomb na macha allah mais dama ne peut-être El Hadj Fallou Sylla ak staff bi mu àndal yëpp su ma nee El Hadj Fallou Sylla du moom rek parce que am na ñu nekk ci ginnaawam ñoo xamante ne ñoo yor liggéey bi xëj na moom la fi yàlla teg muy monsieur le maire moom la ñuy dégg waaye tey am na ñu nekk ci ginnaawam ku ci mel ni ay Modou Gueye ay Mbaye Gueye Matar Ndour Pape Thiaw Malick Ndour ak conseil municipal bi ànd ak El Hadj Fallou Sylla yëpp ci liggéey bi ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ ndax kenn mënul dara El Hadj Fallou Sylla rek mënut a defar dëkk bi pour mu baax. conseil municipal yeeg waa maire waaye ñun ñii citoyen yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi di yeewoo ci dëkk bi dëkk ci dëkk bi ñun ñoo war a defar dëkk bi ba pare jàppale El Hadj Fallou Sylla mu defar dëkk bi ndax dëkk kenn mënu koo defar
mbooloo mooy doole waaye doo ne man damay xaar maire ñoo defaral ma dëkk bi ndax tamit loolu foog ma wax ci dige moom parce que day gis koo xamante ne ni da ngay nekk sa kër yeewu sa buntu kër nga war koo bare defar ko ba mu set wecc nga jël ndox mu bari tuur ko fa suñu waxee nga ne maire laay xaar nga dëkk ci koñ potu lampe ya burle yàqu nga war a wàcc dem jëndi lampe ñu monté ko nga ne maire laay xaar xam nga da di dëkk pour mu baax foofu ñun ñëpp ñu tàppe suñu xol yi bokk ndey bokk baay lëkkaloo ànd defar mbuur santu Sylla li ma yàgg wax mbuur suñu mbuur la ñun ñoo ko moom mbuur suñu mbuur la ñun ñoo ko moom ngeen dégg kàddu yooyu di soxna Khady Ba ñu gën koo xam ci Diatou Gueye ñu xam ni yow yaa ngi nekk ba léegi ci benn parti bu ñuy wax UCS di Union centriste du Sénégal ak maître ak docteur Abdoulaye Baldé comme ni ñu ko gën a xamee naka nga mën a fexe pour mën a expliquer le fait que ñu gën laa xam ci benn parti boo xamante ne leader la moom itam am na fenn fu mu nekk di am lu mu bëgg ca goxam yow nga war a pare pour di ànd ak koo xamante ne nii amaana moom itam am na beneen coloration politique di parti socialiste te amaana boo xoolee ki démocrate la ki nekk socialiste loolu est-ce que du nekk njaxasaan déedéet ci côté idéologie déedéet di jëm moo xam nga man dama nekk APR sama leader docteur Abdoulaye Baldé président docteur Abdoulaye Baldé avant muy nekk APR moo demoon quoi non xam nga bi Abdoulaye Baldé nekkee UCS booba demaguñu APR ñu ngi nekk biir UCS di liggéey ak moom d'accord bi ñu demee nag coaliser ci Benno Bokk Yaakaar ma nekk fa di liggéey ndax ku ne xam na man li may liggéey ndax président son excellence Macky Sall coalition bi liggéey naa ci liggéey boo xamante ni du ma ko wax waaye damay bàyyi waa Mbour waxal ko seen bopp ndax man fu ma nekk rek damay ñafe ndax Mbour ndax man damaa bëgg Mbour mais ba ma fa nekkee gis Alaaji Fallou Sylla nekk maire ba Alaaji Fallou Sylla nekkee la maire président de la république di woote di tànn ki nga xamante ni moo war a jiite Mbour man pour man sama xalaat bu gàtt dama bëggoon président daan ne yéen waa Mbour comme ni ma ko waxee barki dem ci rajo Aline Ba yéen waa Mbour damaa bëgg ngeen def assemblée générale ngeen indil ma ki nga xamante ni kooku ngeen bëgg mu jiite seen maire bi bu ko defee ñu woote assemblée générale ku bëgg taxaw yëkkati sa loxo buñ demee ba nga xam ne nag juboo mënta am bu boobaa nag président am na droit intervenir parce que bàyyi nañu pour ñu tànn waaye mënuñoo juboo ci suñu biir. xam nga déjà bu ma déggee sa kaddu comme ni nga wax ci coalition ki la sa leader ànd ak son excellence président de la république du Sénégal mais naka ngay expliquer le fait que kooku nekk sa leader am fenn fu mu gis yow nga gis feneen. xam nga man dafa am lu nekk ci man. man li nekk ci man mooy man li ma gëm man dama koy gëm man li ma gëm man moom laa gëm ndax lépp lu ma gëmul docteur Abdoulaye Baldé mënuma forcer ma def ko président Macky Sall. et pare nga pour même bu fekkee ni que da nga ci am sax ay sanctions au sein du parti yow pare nga pour loo ci am jël. lépp lu ma fekk ci ànd bi ma ànd ak Fallou Sylla assumé naa ci samay responsabilité lu ma ci fekk j'assume parce que li ma ci def man la engagé parce que man doomu Mbour laa su ma gisee kii defar Mbour damay ànd ak moom ñu defar Mbour ba pare nag li ma ci metti di jëmoo nga baal ma ni ñu tànnee candidature Cheikh Issa Sall man moom laa rafetlu wul parce que Cheikh Issa Sall personne aw ma dara lu may ñaawlu ci moom parce que nit la doomu aadama la doomu Mbour la mais man dama yaakaaroon ne suñuy tànn maire sax bu président de recevoir Cheikh Issa Sall war naa mun a woo le maire sortant mi Alaaji Fallou Sylla woo président Saliou Samb jël leen ñu toog parce que ñoom ñett ñëpp ay njabootu président de la république waaye tey ñun waa Mbour ñun xam nañu Tanor génn na àddina ndax nii ñu def bu Tanor doon dund tey duñ ko def parce que ku ne xam na ne Ousmane Tanor Dieng jàppale na président Macky Sall yéeneem ak léppam moo doon mu gunge président ba président jeexal mandat bi waaye jaam ak pexem yàlla ak dogalam peut-être lii moo neex suñu borom mi génn àddinaam ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd yal na ko yàlla yërëm xaree ko àjjana fi daw si waaye nag deewal ma dee amul waaye deewal ma torox am na parti socialiste bi Ousmane Tanor Dieng génnee àddina gis nañ ñu ngi leen di gàjj ñu noppi ñu ngi leen di dompet ñu noppi ñu ngi leen di padd ñu noppi ñu ngi leen di wékk ñu ngi leen di courgeonne lépp ñu ngi koy def parti socialiste ñu noppi jàpp seen bopp jàpp seen ñàmb nag ànd ak yàlla parce que nag yàlla rek mooy buur nguur gu dul jeex amul nguuru yàlla rek moo dul jeex ana nguuru Senghor ana nguuru Abdou Diouf ana nguuru Ablaye Wade nguuru Macky Sall gi dañ koy ñaanal nag yal na ko yàlla may wér mu eggale ko ci jàmm ak salaam ak dal ak stabilité waaye nguur gu dul jeex amul soxna Diatou man je suis un peu confus xam nga ndax lan sa position daal bëgg naa nga gën moo ko expliquer ki nekk sa leader am na fu mu bokk yow yaa ngi koy ñaanal ngir mu mën a àggale ci jàmm ndax loolu nga ko bëgg comme nee nga liggéey nga lu am solo ci biir APR soo demee ba benn moment nga gis ni que moom am na lu mu wax
décider ko ni lii laa bëgg yow nga bëgg a doxee neneen est-ce que xawul am contradiction un peu. non du ko am. wala yow à proprement parler injustice bi am ci sa dëkk moom moo la jaral ba pare nga pour loo ci góobe gar ko. merci beaucoup waxuma la sax ci sama dëkk. mais ci parti APR. da tax ma ne la xam nga da nga ne injustice bu am sa dëkk mais ci parti APR ci bennoo bi ci biir bennoo. parce que injustice bi ci biir bennoo bi la am parce que bennoo bi dama cee gis kumba am ndey kumba amul ndey dama ne xoolal ñi nekk commune de Mbour ak département de Mbour yëpp bokk bu parti APR. kenn ku ci nekk président son excellence jox na la ndomba tànk ñii ay DG lañ ñii ay PCA lañ ñii ay député lañ te ñoom ñëpp APR la ñu bokk ñi coalisé ak président son excellence Macky Sall ci commune de Mbour bi gisuma ci kenn ku ci président jox ndomba tànk. amul est-ce que nekkul ni kon xëy na ànd bi da dul dëgg wala. waaw man xam nga man. foofu laay waxee ndax boo seetee ba seet ànd bi dafay niroog ànd takkandeer te war nañoo mën a ànd beneen ànd ba mu des loolu ndax ki assumé jël parteem ànd ak yow ci ngor ñun président ànduñoo ak moom di ko santage dara wala di ko laaj dara waaye dañoo ànd nawle di ànd gor. muy seen parti yéen. muy sunu parti. ñun UCS parti Abdoulaye Baldé dañoo ànd ak président ci ngor ci dignité parce que président ba jàng jotee Baldé jàng na ba mu ba xam-xam jotee wuti na xam-xam. mu jël xam-xamam teg parteem fee teg bëgg-bëggam ñëw ànd ak président son excellence Macky Sall di ko jàppale ndax lan ndax bëgg peuple moo ko waral. waaye est-ce que àndam ak Macky Sall nekkul ci daw làqatu ji comme ni nga gisee ni que ay jamono ànduloo nag moom au début mais xëy na am na ay coow yu amoon juste bi Macky Sall son excellence président de la République jëlee nguur gi mu am ñu bëri ñi nga xamante ni mi ngi leen doon commencé di am nu mu doon kii gi demee noonu est-ce que newul woon daw làqatu ji wala pare pour xëy na peut-être kenn du ko cokkaas wala dara. xam nga président Baldé. doonul kii daw làqatu xam nga àddina ñu bari dañoo bëggul ànd ndax yenn saa yi bu féewal amee juboo am kenn ku ci nekk ak nañ koy gisee ndax am na ñoo xamante bu ñu sañoon président Baldé day féewaloo ak Macky Sall ba illaa yow mi diine abada te pourtant nag àddina moom loo ci gis rek ànd moo ko dàq. ndax wax dëgg fa neex yàlla ñoom ñëpp ay doomu réew mi lañ bu seen bëgg-bëgg jàllee ñoom ñëpp nag ñoo bokk Sénégal te Sénégal kenn mënu koo jaay. réew mi dañoo war a ànd liggéey ko président Baldé gis ni dafa war a jàppale Macky Sall frère am la. mu bàyyi lépp liy bëgg-bëggam ñoo ànd ak moom waaye dawul làkku ndëbbatuwul ndax def fi lu ñaaw wax fi lu ñaaw ci jub laa ko xamee ak liggéey ak gëm boppam ak bëgg Sénégal loolu laa xam ci président. ok léegi choix bi nga xamante ni moom nga def pour ñëpp xam ne que yaa ngi ci parti bu docteur Abdoulaye Baldé nga jël sa responsabilité ni décision bi nga xamante ni moom moo nekk sa leader moom la def ci dëkk bi daal di tànn Cheikh Issa Sall yow nga bëgg a ànd ak Fallou Sylla est-ce que loolu yëpp ci instance su parti bi nga bokk waxtaan ngeen ci wala dégg nga ci lenn loo xamante ni nii yaakaar nga ni mën na la cee fekk loo xam du la ci gënal. man daal lan ma ci doon réaction au sein du parti. non xam nga fi mu toll nii mënu maa wax ni parti bi lii la ci wax wala lii la ci def. déggu ci benn information ndax dégguma ko waaye yàlla dafa def ni. man nee naa la lépp lu may def dama ciy jiital yàlla sunu borom. parce que man yàlla rek laa ragaluma benn doomu aadama. ndax yàlla mooy maye yàlla mooy xañe te ñii fi nekk sunu borom rek moo leen may moo leen xañ ndax tamit jiite réew du ay caaxaan ndax président ku nekk woon tey yaa jiite Sénégal danaan la déedéet. kon ni sunu borom mayee Macky mu jiite Sénégal noonu laa gëmee ni yàlla sunu borom mooy maye. ak lépp lu ma ci mën a fekk ëllëg. assumé naa samay responsabilité ndax Mbour jaral na ma ko su ma gisee Alaaji Fallou Sylla di liggéey Mbour bëgg Mbour gëm Mbour nekk ci ay travaux Mbour foo génn ay réalisation Fallou Sylla mi ngi ne fang lu ne fang kenn du ko jeex kon damay jàppale Fallou Sylla mu amaat beneen mandat eggali yéeneem ci Mbour. loolu choix la ci sa intérêt ci sa diggante ak moom wala pour intérêt wu dëkk bi la. xam nga man du ma jàppee nit intérêt ndax nit koo jàppee intérêt bu fa dara nekkatul nga ba ko am saxul kàttan saxul mën-mën saxul dara saxul yàlla sunu borom mayewul dara dafa am su may ànd ak nit damay ànd ak nit ci ngor ak ci intérêt population bi ak ci intérêt waa Mbour. ndax léegi bu ñu ñëwee ci Mbour comme li nga waxee ni que mi ngi dox kenn ku nekk sa gis-gis vraiment dañ la koy nangul ci wàllu infrastructure ak ci wàllu ay réalisation lan nga mën a pare pour teg ko ci sa loxo gis ni que lii bokk na ci li war a mën tax ñu war ko mën a joxaat une chance mu mën a pare pour kon ne liggéey bi. merci beaucoup xam nga DJ Mo wax nga ko sànq ndax nee naa la réew infrastructure ko yor ndax Ndakaaru ba mu amulee lii mu am péage bi dem ñëwaat.